ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal kii di Karim Wade di njiitalu parti politique bi ñu dippee PDS daal dinay jox akub ndigal waa partem boobee ngir ñu daal di fësal akub communiqué daal di songu waaw régime bu bees bi jëmale ko ci ñetti poñ ci poñ bu jiitu waa parti bii di PDS ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ fi tabbee waa parti bii di Pastef ba tey daal di jiital son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ñooñee andiwuñ benn solution jëmale ko ci problème socio-économique yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di daal di dund te ñoom ne li ni mel lu ko daal di sabab moom mooy que ne régime bu bees bi dañoo daal di jël ay taxes yu seer a seer daal di koy teg ci kullu produit bi nga xam ne dañ koy jënd wala ñu koy jaay ci réewu Sénégal te ne amaluñ benn mesure d'accompagnement buñ daal di amal ngir dimbale population yi nga xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo war a daal di jënd produit yooyee ba noppi jaayaat ko mais li ni mel nag moom moo sabab situation bu Sénégalais di dund daal di métti lool ne ñëpp a ngi bëgg a dee réew mi dafa dëgër réew mi dafa daal di métti waaye tamit ñoom ne waa parti bi di Pastef ba tey si lu jëm ci économie réewu Sénégal dañoo oo Sénégalais yi ci rupture waaye ñoom si seen wàllu bopp nekkuñ ci ndax ne ba tey waa état bi liñ daan dundee bu njëkk ba moom la ñuy daal di dundee ne waa parti bi di Pastef dañoo oo Sénégalais yi ngir ñu daal di takk seen ceinture waaye ne ñoom jiituwuñ ci daal di takk seen ceinture ne wàññiwuñ dara ci nañ doon jëfandikoo alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te ñoom ne li ni mel bokk na si lu sabab ba tey réewu Sénégal dëgër wow kongu ni doj waaye tamit ba tey waa parti bi di PS seen ñaareelu poñ buñ daal di song waa parti bi di Pastef moom mooy que ne ñoom ne ginnaaw bañ daan nekk ci boppu réew mi en 2009 réewu Sénégal ay inondation yu ponkal moom moo leen bettoon waaye ne nag si li ni mel ñoom contrairement ak waa parti bi di Pastef ñoom dañoo andi woon ay solution daal di koy teg ci ñett plan ñoom ne plan bu jiitu moom moo nekkoon plan APIX bi nga xam ne plan de relogement des sinistrés la woon maanaam dañ daan jëlee ñi nga xam ne fi ñu dëkkoon akub lieu la boo xam ne ndox dafay am par la force ñu daal di leen fay jëlee daal di leen di yóbbu ci beneen bërëb si bi nga xam ne ñoom si seen wàllu bopp ñoo leen fay daal di tabaxal ay kër te ne loolee lañ dippe woon plan jaxaay te ne dañ leen daan loger di leen doon toppatoo ba ñooñee daal di fàtte que ni mus nañoo daal di nekk ci ay inondation waaye tamit ne amoon na beneen plan bu ñu dippoon APROSEP ndax dañoo daal di xaar ba nawet bi daal di passé ñu daal di drainer ndox mi nga xam ne foofu la stocké woon waaye ñoom ne luñ daal di nemmeeku jëmale ko ci inondation yi nga xam ne actuellement Sénégal yi ñoom ñoo ngi koy daal di dund ñoom ne waa parti bi di Pastef ci ndigalu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul benn solution bi nga xam ne daal dinañ koy andi ngir dimbale ñi nga xam ne ñoo ngi dund actuellement ca Touba ci situation yu méttee ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bi dañoo daal di nekk rek di seetaan population Touba bi ñoom ne nag ñoo ngi daal di sàkku ci nu mu gën a gaawee régime bu bees bi daal di déquincer xaalis bu takkoo takku bu ko defee ñu daal di koy jëmale ci inondation yu daal di nekk ca Touba. waaye tamit ginnaaw li ni mel waa parti bi di PDS ci ñetteelu ponk bi nga xam ne moom lañ daal di song waa régime bu bees bi moom mooy que ne ñoom ne ginnaaw bu président Abdoulaye Wade nekkee woon ci boppu réew mi ngir bëgg démocratie ngir bëgg bépp Sénégalais daal di wax librement sans mu daal di am benn contrainte ne li ni mel moom moo sababoon kii di président Abdoulaye Wade mayoon yeneen télé privé daal di judd ci réewu Sénégal ndax ñoom ne Abdoulaye Wade ginnaaw ba mu daan ñëw ci boppu réew mi benn télévision rek la fi fekke woon mu nekkoon RTS di akub télévision bi nga xam ne day ragg di tagg état bi nee nag ngir bëggoon démocratie moom moo sabab ñoom ñu ñëw daal di yaatal ñëpp waaye nag ñoom ne duñ daal di nemmeeku jëmale ko ci waa parti bii di Pastef moom mooy que ne ñooñee dañuy daal di bañ sax ku wax jëmale ko ci ëtt politique bi daal di leen di ŋàññ te ñoom ne li ni mel moom moo sabab actuellement ci réewu Sénégal ñu jàpp ñu takkoo takku daal di leen di tëj ci kaso bi te defuñu waxuñu lu dul daal di exprimer seen xalaat jëmale ko ci ëtt politique bi ci réewu Sénégal ñoom ne nag li ni mel akub ngandam recul démocratique la te ñoom ne seen sàkkuteef moom mooy waa parti bii di Pastef
daal di dakkal pratique yooyee ñuy daal di amal jëmale ko ci démocratie wu réewu Sénégal. ginnaaw li ni mel kii di Cheikh Omar Anne di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal daal di nekk ci parti politique bi ñu dippee la nouvelle responsabilité di parti politique bi nga xam ne kii di Amadou Ba di ancien premier ministre ci régime président Macky Sall moom moo koy daal di jiite ginnaaw bañ tegee loxo kii di Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba kii di Cheikh Omar Anne yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Cheikh Omar Anne ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ibrahima Ba ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi kenn mësu ko fee tabb akub ministre kenn mësu ko fee tabb akub DG kenn mësu ko fee tabb ci benn poste électif bi nga xam ne akub poste politique la donc ne lu leer ba am moom mooy que ne bu waa parti bi di Pastef ñëwee ci bopp réew mi ñu daal di téye kookee di Ibrahima Ba daal di koy tëj ci kaso bi ne lenn rek moom moo ko daal di sabab te ñenn rek ñoom ñoo daal di làqatu ci ginnaaw li ni mel te moom mooy waa parti bi di Pastef te muy seen njiit bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñoom ne dañoo daal di jéggi jëmm kookee di Ibrahima Ba bugg a laal papaam bii di Amadou Ba di seen adversaire politique bi nga xam ne actuellement dalee naa sonal ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ibrahima Ba dafa blanc comme neige ne Ibrahima Ba laalu taxut waxut ne lu mu doon doomu Amadou Ba kese moom moo sabab ñu daal di koy téye actuellement daal di koy tëj ci kaso bi kàddu yooyu kookee di Cheikh Omar Anne daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne kàddu yooyu dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax kii di Ibrahima Ba lu sabab en réalité yoonu réewu Sénégal daal di koy teg loxo moom mooy que ne dafa daal di bokk ci coow li nga xam ne moom la ñuy daal di tudd kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall te ñu koy toppee akub blanchissement de capitaux bu toll ci 5 milliards de francs CFA ci mbir moomee nag dañ cee daal di gis akub xaalis boo xam ne kii di Amadou Sall moom ak Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba ñoom ñoo bokk daal di koy laalandoo ci xaalis boobee te dañ ko daal di boole ci 5 milliards ak lu topp yi nga xam ne moom la ñuy daal di toppee kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall te xaalis boobee dafa daal di bàyyeekoo ci benn terrain boo xam ne kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ak Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba ñoom ñoo àndoon daal di ko fiy jaay ci réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi si li ni mel nag lañ convoqué woon kii di Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba ngir mu andi ay pièces justificatives jëmale ko ci terrain boobee mu àndoon moom ak Amadou Sall daal di koy jaay kookee di Ibrahima Ba nag ginnaaw ba mu ñëwee uy ji ci convocation boobee te andiwul woon benn pièce justificative li ni mel moom moo sababoon ñu téye woon ko daal di koy tëj ci kaso bi donc kii di Cheikh Omar Anne kàddoom yooyee mu daal di yëkkati dara ba dara booloo jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax kii di Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba lu sabab ñu daal di koy teg loxo ci réewu Sénégal ci mbiru xaalis boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te mu profité woon ci situation bu papaam nekkoon Amadou Sall daal di profité wu ci situation bu papaam nekkoon ñu doon teg seen dil ci suuf di daan lekk alal boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te li ni mel moom moo sabab ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah. sant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.